bam faato fim toll ni warna mat ci 5 jours voire 6 ginnaw bañ ko yobbo ci ay bërepp yu fassantiku yo xamanteni ci ne dañ ko fa bëggona denc ñoñu taxaw opposé wu ne ñoo buñ fa denc borom ñaari tour dégg na sax ci ay wéwu tank ci ay wéwu bëy forna ci ay wéwu bëy ke ne jëmon nañ ko yobbu fi nga xamanteni mo ci Touba Mbacké waye dañu bañ wa Touba dañu bañ ba muju leen escorter and ak ñom ba ñaar yu leen gënalé nak seen dew fo leen xam ngeen jëmé ni indil ak jeexi jaxa fi ci diwal Kaolack ba ñu dem ci wa ñu jëm leen fe jëm ko denc ci fi nga xamanteni ci mo ci armée lu lew nay Kaolack légui nak population bi ci lañ am affaire su gëne dañ fe bëgguna denc ñu yëpp ko daal ñew subi ci ko di sappu ci autorité yi ñu gënné ko fi ndax ñoom bëggu ñu goor jigen ñu denc ko fi nga xamanteni moy armée lu lew nay nga xamanteni ci ni ay ñu baaxa baax ñu lañ fi teural té wax dëgg neex yalla rafetul ci image ñu am ben borom ñaari bu mo fi ñew teddo ak ñoom lolu mo